dans ce pays le ridicule ne tue pas walla asim Sénégal ñoo xorom rek suñu autorités yi ñoo ridicule man fan laa leen commencé nag vraiment di leen xeeb mais ci histoire seen montage yi ngeen xewal montage photo montage vidéo et tout ça pour diaboliser les nit décrédibiliser ay nit yoo xam ne ay gor lañ ay garmi lañ ay nitu diina lañ sëñ Cheikh Tidiane Niass mii ngeen jël def montage photo mii nii naan xawma lan ay ndaw si jigéen ak nasati patata mais yéen même bu fekkee yéen sax bu ngeen dem ba koy def ngeen jël ñu am xam-xam ñoo xam duñ bàyyi ay traces mais image yoo xam tu les regardes ça saute aux yeux que ne ça c'est des images montées mais pourquoi ñun xam nañ Discord intelligence artificielle pour des images ñun dañuy mañe li ñuy wax Photoshop Illustrator y a les Lightroom yeneen ak yeneen After Effects Video Scribe Final Cut Pro ñun révolution numérique bi nii bàyyiwuñu fii de dañoo am xel dañoo jàng ñun waay gouvernement Sénégal ñoo xorom rek donc ni fu ma daanoo ñu daanu fa te sëñ Cheikh mii jiitu ci ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam gor la garmi la ku neex àndal la man Sonko rek daan na kii kat di Cheikh Tidiane Niass garmi la gor la ku neex àndal la tax mu nekk un target benn cible nitu diina nag baaxoo ngeen mën leen koo jàpp fenn ndax xamuñ ci jaaxaan nekkuñ ci jaaxaan xamuñ lu bon lu ngeen mën a dugg lu ngeen mën a def pour takkal ko rek xamoo leen ko ngeen ne ok da ngeen dem utiliser le numérique pour décrédibiliser ko pour yàq image am pour diaboliser ko amee na fekk ngeen ndaw yi yow fekk ngeen ndaw yi xam lan mooy numérique fekk ngeen ndaw yi xam nan la ñuy manier des images et des vidéos et moi franchement on ne peut pas me tromper avec des images parce que c'est mon quotidien en fait je travaille sur des images mais bu fekkee ne da ngeen dem bay travailler ay images sax ngeen xool koo xam ne xam-xamam màcc na du bàyyi trace mais ngeen bàyyi trace yi nii mu visible mais non franchement I don't know whatever happen in this country franchement yow waat leen te boo leen di defati yu mel nii ngeen jox ko am xam-xam bu ngeen demee ba ci yàq xaalis di diaboliser yéen nit yi ngeen jox ko am xam-xam franchement sëñ Cheikh Tidiane Niass nag yow ñu ngi lay sant di la gërëm gis nañ sa taxawaay bu baax patriote nga vrai liggéeykat nga waaw ku am fit nga tamit gis nañ bu baax ni ngay waxee ak fi ngay waxee na la leer na nag lépp lu waay def pour taxal rek ñun pare nañ pour teg ay plan pour seetal la ba nga set wecci waaw parce que ñun xam nañ bu baax ni mu fa demee merci beaucoup à tous